sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméeri yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yab ma ba jël ma le 8 ne dëggal boom rek papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb. su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji duma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say to never date her. jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal lamb ak li ci biir naa la vers le 23 juillet arène nationale ak Abdoulaye Diakhaté Diender production muy structure bi nga xam te ne bii label bi nga xam te mi ngi soog a ñëw ci biir làmb tey première sortem mu war a dox ci diggante Jam Thierry bu Kayar Ameth Deme bu Thiaroye Cap Vert di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diakhaté di ko jaajëfal di ko ñaanal bis bi yàlla na egg ci jàmm yàlla na réussir ci jàmm salaam di nuyu estaafu Diender production bi yëpp ñoom Pape Meng xam nga ñoom El Hadj Ndoye ak ñi nga xam te ñooy Pape Dieng ñoom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mais le coordinateur Goro Ndoye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di nuyu képp compte bi rek mu ngi ci staff Diender production ñu ngi lay nuyu di la siyaar tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Mbour ku wax Mbour nag sa xel dem ci dëkk Bombardier la B52 de Mbour waaye nag tey ñu ngi toog ki nga xam te mooy Jam Thierry bu Kayar war a bëre grand combat bi tey nag ñu ngi ko fekk fii ci Mbour dinañ xam tey lan moo ko indi fii ci Mbour lan moo tax mu bàyyi jóge fële ñëw fi nga xam te mooy Mbour pour préparer combat digganteem ak Ameth Deme dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Jam Thierry maa ngi lay nuyu de la siyaar. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa monde entier di nuyu waa Mbour gi ma nekk gi yëpp bu ci mel ni Golfa gi ma daan nekk ak ren fi ma nekk ci Grand Mbour bi yëpp di nuyu sama gars yi may àndal di entraînement di préparandoo ñoom ñëpp ku ci mel ni Mourou Jam Thierry Pontois Baba Maal ñoom Ama Baldé ñoom Ameth Diatta Diop sama xarit sama doom ndey maa ngi nuyu gars yi yëpp may entraînement di nuyu Bas Ndoye bi may nekkal fii ci Mbour di nuyu sama grand mor di nuyu ñoom Pape ñoom ñëpp ñoom jigéen ña fa nekk di ma toggal ak Aïda ak ñoom Louis ak ñoom Njilaan ak ñëpp daal ñu ngi leen di béggee bu baax di leen nuyu baax di nuyu waa Mayga waa mafia Mayga bi di leen béggee bu baax di nuyu waaw di leen nuyu bu baax a baax a baax xam nga maanaam soo gisee ñuy nuyu ñooy mooy suñu am ni jàmm la suñu jógee entraînement dañu fay toog di waxtaan ak ñoom te képp koo ci nuyu rek day jàpp ni mooy loolu waaw moo tax ñu leen di béggee bu baax a baax di béggee waat fi ma nekk rek mooy Mbour sama rakk Bas Ndoye di ma jàppale bu baax a baax ci lekk ak naan yëpp manqué wu ma dara lépp lu ma soxla rek moom moo ciy taxaw maanaam manqué ma fi dara maa ngi mel ni ku nekk Kayar waaw di nuyu ñoom Mor ak ñoom ñëpp daal ñi nga xam ne dañ ciy jàpp bu baax a baax ndax bu leen neexoon tey xam nga ku ci liggéey waa jëm sa kër tëdd mais chaque jour ku ma si gisul may laajte kon man amu seen fay dama leen di nuyu daal bu baax a baax di leen ñaanal daal victoire parce que loolu laa leen mën a fay mënu ma leen fay leneen waaw am victoire rek may leen ko laa leen mën a fayee di nuyu sama grand Bombardier nag di ko béggewaat bu baax a baax a baax parce que mooy sunu mag mooy sunu lépp di nuyu waa Diender production bi label bi yëpp képp ku ci jàpp Abdoulaye Diakhaté El Hadj Ndoye Pape sama grand Pape sama xarit di leen nuyu ñoom ñëpp Goro Ndoye mel na sama sunu mag sunu lépp ñu ngi koy béggewaat bu baax a baax a baax di nuyu Mor Parcelles bu baax a baax a baax di ko wax ñoom nañ ci gën a jàpp rek Diender production xale la ci làmb day doog a ñëw ñoom ñoo yàgg ci làmb ñooy magam ñooy léppam comme ni nga ko doxee woon rek di nuyu sama adversaire Ameth Deme di ko ñaanal jàmm ak wér waaw di nuyu waa Thiaroye sur Mer gi yëpp bàyyiwoon kenn parce que làmb la rek combat moo ñu boole ay lébu leen bu jeexee jeex na lu ñaaw jaru ko fi dara jaru ko fi làmb la maag Ameth Deme ñooy bëre après bu jeexee jeex na ku ne xool leneen waaw di nuyu waa Kayar sama dëkk waa Diender ku ci mel ni kër Abdou Ndoye kër Abdou Ndoye maa leen béggee Njoxob Biir ba 50 bàyyiwun fenn ba Mbijëm kër Mbir foofu yëpp damay support di muy béggee moo amee combat kenn du lekk kenn du naan tunu Diender bi yëpp maa leen di béggee bu baax di leen wax ak waa 50 gi yëpp di leen wax combat bi seen combat la yéen wax tunu Diender du combat Jam Thierry du combat Kayar combat tunu Diender la na ñëpp génn jàpp ci combat bi di nuyu sama monsieur le maire
Gaas Ndoy bu baax a baax waa di ko ñaanal jàmm ak wér di nuyu Mamadou Ba ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ak wér di leen wax combat bi seen combat la. ñëw ci nuyoo bi mais Diam Terry tey dama la fekk fi nga xam te ne bi mooy Mbour avant tout lan moo waral tey nga déplacé wu jóge Kayar ñëw fi nga xam te mooy Mbour laaxatu fi di préparer sa combat sa diggante ak Ahmed Deme. non yàgg ñëw Mbour rek ak am fi yaakaar parce que yaakaar naa depuis combat Vandam ba léegi combat bu ma am fii laa koy préparé bu desee presque ay une semaine wala ay 15 jours laay ñibbi Kayar préparé sama école de Mor Mbaye di leen bëgg waat bu baax a baax staff beeg ñoom ñaandoo yeeg ñoom Ali Diallo ak ñoom sama yaay ko sa mbaakeeg ñoom Ousulaay ak staff bi yëpp ñoom Saliou Ndiaye ak bàyyiwun kenn Papa Diop sos ñu ngi bëgg waat gars yëpp Moussa Diakhaté coach yi Baye Sarr Omar Biane coach Braya Wade ñoom ñëpp Baye Marital ñu ngi leen bëgg waat bu baax parce que ñoom lépp ñoom la ak sama mbër yi fa nekk yëpp ku ci mel Antoine 2 xam nga ñoom ñëpp daal mbër yëpp a nekk yëpp ñu ngi leen di bëgg waat bu baax a baax a baax. la fait que nga bàyyi écurie Kayar ñëw tey laqatu fii ci Mbour tey Mbour dafa am lu Kayar amul wala. non Kayar amul salle musculation maa ngi ko fay yàgg naa ko fay jooy am na suuf am na diin am na lépp mais amul salle musculation te ku ne xam ne musculation dafa bokk ci mbër xam nga tey bu fekkoon Kayar dafa am musculation du ma génn Kayar ndax boo yow mën a contactal ña nga fa ay ndaanaan ña nga fa ku ci mel ne Antoine 2 boo contacté moom caaxaan daanu la ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen comme la ma la ay libidoor yëpp nga fa comme mais salle bi fa amul moo tax ñuy génn di doole daal li nu manqué waaw mais Kayar bu ci autorité jàppoon mu am salle kon duñ génn Kayar. kon tey li ñuy dégg tey ci yenn booy di wax Kayar dafa mbër yi fa nekk amuñu ay jàppale kon da nga ko déggal yow. non amuñu jàppale Diam Terry ba mu jàppale dépasse na fii Diam Terry ba mu jàppale dépasse na fii lan la mbër def si làmb te defuma ko amul te la ay booy ndaw laa àndal ñëw Dakar bëri naa presque équipe mag yëpp parce que xaaj bëri na ma ak ñoom équipe mag bu nekk Dakar bu ma la wutam bëriwul ñëpp ku si nekk say mbokk lëng na la nga ñibbi mais jàppale bi moo waram amoo ko tey moo ko amoon tey heure bi maa ngi dem États-Unis ka ñëw wala ma dem Espagne ka ñëw di entraînement ka ñëw sama morom ñi ma daan ñi nga xam ne maa leen daan ci làmb ñooy dem Europe di entraînement ka ñëw tey maa ngi fii fu ma amee combat fu may yaakaar Mbour laa yaakaar te Mbour su ma ñëwoon tey bu fekkoon tey dama fee nekk fekk moo fi sama rak bas wala keneen keneen damay gën a sonn day gën a métti parce que tey ngay luyee nit di fay saal di lekkat bi dinaa sa bopp te kenn defarul ko dafa métti nekk ci préparation combat yenn saa yi ñu wax lay sarax nga génn yenn saa yi wax sëriñ wala nga loolu dafa métti waaw moo tax jàppale bi war a am amuñu ko suñu jom rek moo ñu si bàyyi ak leen dugal ci ñëpp mënu ñëw reculer moo ñu ci bàyyi mais carrément heure bi war nañu fekk làmb ñun lu ci nit di am ñoom ndax war nañ ko ci fulla war nañ ko ci fay war nañ ko ci jom war nañ ko ci ngor. Diam def na ñaata combat. maa ngi sama 19 victoire 3 défaites. 19 victoire 3 défaites waaw. kan ak kan moo la daan. Balla Gaye Senior. Gabar Sine bu mag bi tukki. Cerno Japon léegi waaw. mu ngi la daanee Stade Thiès. waaw boobu maa ngi fa woon. sama 11e combat laa njëkk a dégg muñal. boobu yaa ngi woon ci ay série de victoire. sama 11e combat laa njëkk a dégg muñal. ma muñ dem defar jiwaat ñëwaat telewaat ay victoire. après ci la ma Gabar Sine daan. ma ñëw daan Boy Ngaay Gabar kii daan ma góor soog. boobu ba léegi nag ñu ngi sant yàlla. kon 3 défaites nga am Balla Gaye Junior moo la daan ak Gabar Sine bu Papa Kane ak góor soog bu Dóor Dóoral. jeex na. 11 victoire kan ak kan la. kon 19 victoire 19 victoire bari na. 3 jox ma ci 3 rek ma xool. daan Mbaye Guèye Junior la mujjee daan. bu mag. waaw Jatli. Tonnerre. waaw Tonnerre. waaw te ay ñoom Baara Ndiaye bokkuñu si. ay ñoom Boy Ngaay bokkuñu si. mënu ma ko lim ay Vandam bokkuñu si mënu ma ko lim. léegi dañuy seetlu maanaam say combat day xaw a sorianto lan la. problème adversaire la. adversaire ñooy daw. waaw parce que da ngay bëree pare daan def année balance. ñu lay wax ay combat ñu naan nii di naa mais foofu da ngay mujj sax toog ñu da ngay bàyyi làmb waaw. loolu moo tax tey Ahmed Deme bokkoon na ci mbëri nga xam tamit naqare na tamit utal adversaire tey ñu gis tey nga taxaw pour jël ko pour bëre ak moom lan moo la ko jëlloo. non ndaanaan la champion ci làmb def na lu ne ci làmb. Ahmed Deme def na lu ne ci làmb mënu ma ko bañ ci làmb bu ma ko proposé ma bañ ku ko dégg da koo ragal parce que tey du ma ni man maa ko raw ci làmb du ma ni maa ko ji ci làmb du ma ni maa ko mën ci làmb champion la ndaanaan la nangul naa ko baax a baax a baax moo tax ma jël ko waaw. mais léegi tey le 23 juillet sa diggante ak Ahmed Deme noo ko fas yéenee préparé. waaw préparé comme ni naan préparé waaw ànd ak waa tunu jëndee talal ñëpp loxo nag xam ne seen mbokk seen deret seen lépp daal moo war a bëri ji Dakar ànd ak jàkkaaroo Ahmed Deme nan daan préparé nag ak nan téye kurus di ñaan nan defe noonu rek ñu dem ci kàttanu yàlla may ñu ndam. mais ndax xam nga ne am nga combat. combat boo jël combat la. waaw ndax réew mi ñu ngi la koy jëwee am nga combat. waaw combat boo jël combat la. mais jël Ahmed Deme du daan si man. du daan si yow déedéet lan moo tax. bi may jël Jatli. lu ñu waxoon lii nit ñi waxoon la lan waxoon
Jet Li xale la dafa naqari Pikine moo fa dàq bëri loolu laa doon dégg xale la magu soq la Pikine moo fa dàq bëri mooy 4e position dafa ës ci làmb dafa nangam ma fekk ko biir arène nationale par koñam la benn la waaw après fu gars yi mujjee combat boobu métti te yàgg te lépp maa ko def kon jeex na noonu lay demee waat rek Ameth Deme kon tamit foofu lay jaaral ci kàttanu yàlla yonente bi bu yàlla lu yàlla maye bu ko nanguwul foofu lay jaaral mais dama gis tey nga bokk ak moom adversaire fii nga échec fee moom mu réussir fa muy sa diggante ak Jam Thierry waaw sa diggante ak Gabar Singh daan la moom mu daan Gabar Singh mais Gabar Singh mi daanoon Jam Thierry ci jamono bi nga koy daan ak Gabar Singh bi Ameth Deme daan est-ce que bokk na benn mbër bi la rek non benn mbër bi la mais état de forme yi ak gëj ak bëre bi ci làmb ak bàyyandi ko bokkul Gabar Singh kon Ameth Deme boo ko seetaan da nga xam ne kii nekkul ci dara am entraîné bi mu si ko ñëpp xam ne kii nii làmb non dama salté victoire de mais Gabar Singh bi daan Jam Thierry ak Gabar Singh bi Ameth Deme daan ça fait 2 bokkul yow nga bëre Gabar Singh combat à légir bu yàgg tam metti moom mu bëre moom baat ak tontu door ko mu daanu tey taay bi nga am moom la Gabar Singh am ndax tey ngay bëre ki nga xam te ne bi mooy Ameth Deme tamit mënut a jaar fi mu jaar ak Gabar Singh mu jaar fa ak yow champion daan na ma ndax ku la daan ko nekk mënoo wax ci moom leneen loolu mais daal li ma la mën a wax mooy sant yàlla waaw yàlla baax na daal wax ji bari moom dama ko xóotuma ne waaw seraan nga Ameth Deme xam naa ko bu baax non seraan nga ay interview mi ma def ak moom seraan naa ko muy wax mooy li ma la wax rek laa lay wax Ameth Deme combat bi li mu ci wax mos koo wax ci combat mais nag ku jël loo warta jël wax loo warta wax moom ne combat am day wax di jëf de mbete man waaw mbete man néew na lu may wax mais damaa mën géew li may wax faral di wax gars yi rek damaa mën géew de nee na combat bi bu mu neexee ci moom lay dépendre bu naqar ci moom lay dépendre ndax ma yor cëgal guy noonu ma ko wax noonu lay amee de bu neexee ci moom lay dépendre bu naqaree ci moom lay dépendre ndax moom li mu bëgg loolu laa koy def moom nag li mu wax mooy que bu neexee moom mooy diriger bu naqaree moom mooy toog jàppale sax Ameth Deme ku muy diriger na daa mos a diriger kenn est-ce que di ko commencé ci combat bi loo jàngul di ko tare du ko tari loo jàngul noo koy tare Ameth Deme taxaw la xam di xa di tegab tànk mbaa nga def fakatal mu buub la ñëw kese la xam ci làmb loolu lay bëree di tegab ak wetam lay bëree ak buubam mooy forum ci làmb nga Ameth Deme lu muy diriger ka lay diriger yow lay diriger daa xam lu muy diriger bis bu ma diriger du dut ko dolli nee na bis le 23 ngeen dugg ci biir géew di nga xam ni moom mooy xale bu mu jëm lu mu mënul xam nga looy bañ ci làmb ji waaw xam nga looy bañ ci làmb ji mu jéem loo xam ne mënu ko làmb ji jeex ñu naan lii la bëggoon def ak lee la bëggoon def loolu laay bañ li man na ko def rek man li ma man ma def ko man mooy tax sa kaw xeex ak yow jàppala daan kon supporter nañ gaaw ñibbi te gis nga état bi nga xam te ne bi tam yor na ko di préparer sa diggante ak moom yorul dara liggéeyul de mais mbër boo loolu nga gis boo ko xeebee ba du la kii liggéeyul de nekk mu liggéey moo gëm sol ay longa maasam nekk saalam bi naan day liggéeyul de kon day caaxaan liggéeyul de kon jàpp nga ni kon état ba mu yor kon nekkul moo mën a non liggéeyul li ma la xam naa ko liggéeyul te ba jour ba da la ñuy xaar sa diggante ak Ameth Deme arbitre siffle génn seen diggante ndax gi jéeg Jam Thierry bu ànd ak wér rek yëgul dara fuy métti ci moom amateur dañ kontaan waaw arbitre siffle li ma nit ñi xamee kay loolu jurul may wax man wax mais nag des fois mën nga ñëw sans stratégie dem indi lu nga xam te xamuñu ko yàlla man wax dëgg yàlla li ma nit ñi xamee moom ba yàlla di ma suturaal may am ay ndam du ma ci dindi dara mooy abine pire ma may la 1 minute 2 minutes ñëwoo ma commencé bëri di ñëw di xeex beeg lépp doo ci quelqu'un dara Jam Thierry yow ñoom nga xeex Ameth Deme lan mooy loolu ay kaaw la yor lii la gars yi waxoon ñi ma woo xeex Tonnerre ñi ma woo xeex Mbaye Guèye ñi ma woo xeex kon man xaagoon du ma xeex ak kenn mais xam nga ñooñu nga doon xeexal ak tey Ameth Deme dañoo bokkul taxawaay Bara Ndiaye bi ma koy jël ñëpp dafa kaawoo gaa yëpp jël kalaaf Moustapha Guèye déggul muñal ñëpp ni ma war ko jël bi bëre moom lu gars yi gis damaa xeexee moom bëre moom daan ko lamb bëre dóor la lu mu laaj la lay def mbirum góor bu jeexee jeex na man dama gis combat am passé ci kaw la mujjee dama ragal boo xeexee moom mën na jaar fi mu jaaroon adversaire na ko jéem waaw Ameth Deme dama am lu ma neex dëgg mu ñëw xeex ak man waaw bu xeexee lu ko ciy fekk man da ca mbéteel de bu méttee métti barke Rasulaay du caaxaan de billaay wallaay tallaay xam nga xeex moo ko ragal ki ragal ki ñemewul ku mooy ko ngay wax xeex muy am lu muy sóoraale man ay coup sax man ay reer ma def parce que xam la moo tax damaa tarbiwoo damaa jàng damaa teel a xeex bi ma nekk xale da nga xeex te kenn fayul kenn du ma fay damaa naan xeex te kenn du ma fay ma dëkk si dëkku tefes dëkk si dëkk boo xam ne dëkku fit la
muy Kayar bu fa dëkkee ragal rek juddoo woo fa dañ la koo jiiñ barki Seydina Mohamed bu fa dëkkee ñu ne ab ragal nga na nga xam ne juddoo fa dañ la koo jiiñ ma tarbi fa defoo fa lépp xeex ba samay morom ba sonn dinaa bëri ay lambi sàkkat xeex ba tas sangoo xorom ba bëgg a dee dinaa ñëw ba lambi Dakar di ñaa ay ragal ak yi fu ma fan laay fu ma jëlee ragal Alamaa Jaañ sama papa koy mbalka numéro 2 di sama papa daan ànd ak sama papa ma faram guddeeg bëccëg man fu may ragale mais nag li jaxal gars yi làmb dafa xaw a sew da ngay gis mbër am mënin am lu ne ñëw ci làmb kenn du ko xàmmee. waaw d'accord naa loolu jour ñàkk lay doon comme misaal naan jour ñàkk bu ñëwee day mel ni mosoo man dara kenn du la xàmmee loolu day bari ci mbër mais nag lu ci mën di xew daal nga demee li nga xam si fulla ak fayda ak jom ba ñëpp xam ne tey jii même boo ñàkkee sax ñoo xam ne kii man loolu laa d'accord li ma d'accord mooy mbër war a ñàkk ñëw defoo dara d'accord ma loolu waaw même booy ñàkk ci làmb sax ñàkkal ngor muy fulla ak fayda ji la nit ñi xamee ba lay supporter duñ mer boo daanu sax ñëpp dañ xam tey da ngaa war a daanu mais li nga war a def nga ko dégg nga wax bi combat yi ma ñàkk yëpp bu ma ñàkkee bu mu ñibbee day mel ni maa daan waaw parce que damay wane waaw noonu la demee moom am na si sens ci combat bi ban sens la ci am ndax laaj naa la ndax am na sens wala amul sens xam nga dafa yàgg moo mujj ci làmb di bëree xëy na tare na ci làmb ëpp la expérience nag waaw tare ci làmb ba def war a fekk bu dépassé fii bu yàgg waaw comme yow ñu nga bëree rek comme léegi moom demul man damay xayal ne ma jàll damay xayal ne ma jàll mi ngi def pas pour ñëw parce que man amoo temps bu may perte ndax laaj naa ko mu ne daan jëm ceeri dina ko yóbbu fu sore ci biir làmb dëgg la jëm ceeri koo daan ci làmb mu yóbbu lu sori parce que xam nga la tax dafa nekk Dakar ci biir gars yi peut-être tëj ci biir gars yi kooku igri boo dem boo nee jëm ceeri ñun gars yi dañuy réunion ku ko ci jël ñun la defal ndànk am nga combat kon nag ku ko daan il faut ñu dégle fu sori mais nag Serigne Touba wul morom mais tey kii di jëm ceeri daan Ameth Deme fan la ko mën a yóbbu ci biir sori Ameth Deme boo ko daanee kenn daa mën a bañ ci làmb Ameth Deme ku ko daan ku ko mën a bañ ci làmb ku ko bañ ci làmb ko dara ragal parce que champion la champion ndaanaan la de làmb moo waxul dëgg mais ndaanaan la ku le fadde la barke Rasulullah gars yi wax yëpp kenn dàqu cee bëre kon ku ko daan kan mën a bañ ci làmb amul dégg ci biir wax nga ne ko da nga ko xam te moom xamul waaw dama ko xam naa ko moom xamuma parce que su ma ko déggee mu naan jëm tee dafa 10 poids bi nangam xamuma man loo bëgg def dama koy def barke Serigne Touba Mbacke sama yaram loo bëgg def dama koy def xanaa loo bëggul te foo ma jox ma fay la kon bu dee xam na ma ci wàll boobu xamuma man ay xale laay bëreel ay lessee mënumaa yéex ci bëre doo mbër yoo xam ne da ngay taxaw di yëngi déedéet foo ma laal ma fay la waaw tey loo koy yóbbante mu ngi lay seetaan ginnaaw dégg nga kàddu yi nga xam te wax na ko waaw ñaanal ko wér rek ñaanal ko wér comme nee na man ma entraîné waaw ndax moom mi ngi préparé bu sérieux waaw loolu la wax kon man maa ngi jéem waaw bala suur si nag buñ sumikoo la wax dina xam ko mag juumul wax na dëgg buñ sumikoo dina xam ko mag loolu laa ko yóbbante waat tey combat bi tey Bombardier mu ngi si jàppoo Bombardier mi ngi si jàpp moom Bombardier suñu grand la parce que mu ngi ñuy conseillé lépp lu war a def mu ñu koy wax xam nga temps nag dafa ne amul temps mi ngi ci ay quelques négociations mais nag moom suñu grand la mooy suñu mag mooy suñu lépp ñun amuñu idole ci làmb moom mooy suñu idole ci làmb parce que mooy suñu mag ñu bokk région de Thiès mu jël roi des arènes 2 fois kon keneen kon roy rek ci làmb wala ku suñu idole ci làmb doon naa fekk man su ma noppee idole Bombardier mooy dama ko gisatul ci làmb mais bu fekk maa ko gis ci làmb mooy sama idole ci làmb muy fit yeeg jom jeeg fulla jeeg fayda gi lépp mi ngi ci moom tey sa digganteeg Jandre production mi Ablaye Diakhaté tey mu débloqué moyens yu bari choisir la pour tëgg la pour grand combat tey sa digganteeg moom tey lan la ñuy xaar ci la 23 ci mobilisation ndax ku ne xam ne arène nationale neexut a feesal de waaw Ablaye Diakhaté moom li man li may wax rek dañ koy ñaanal jàmm rek ak wér di ko xamal ne maanaam jour bi li mu ci bëgg lépp yàlla na ko yàlla may lu koy jortam parce que xam nga dafa yombul nga jël say moyens yëpp def ko ci benn combat di xaar jour bi te waajandee ñoo gën a xam bis bi nag ñoo gën a xam bis bi de parce que bis bi ñi koy bëree du ñu ay cuune ki ko tëgg du cuune parrain yi du ñu ay cuune kon làmb jandeer la képp koo xamante ni tey jii maanaam dëkk nga jandeer sa deret jandeer di ci daw combat bii nii fu la fekk da nga ko bàyyi nga ñëw isaat nga dagg bee képp koo xam ne maanaam yaa ngi nekk jandeer di ko tiitaroo laa la wax de bu ñu waxee nga jandeer laa dëkk combat bi ngal la loo jàpp na nga ko bàyyi nga ñëw isaat xam doomu jandeer ñooy xewle
ñun ñoo promoteur bi jandeer la mbëri jandeer lan mbëri jandeer ñoo koy bëre pare jandeer lan dëkk kon na daretu jandeer yëpp jug dem isa jàppale Abdoulaye Diakhate ak mbëri loolu laay laaj. drapeau fan la jëm Caaroy wala. drapeau monsieur le maire Gass Ndoye waaw di jëm Caaroy man ma daan dem Dakar di jëli drapeau yi maire jàmbur ñi may tegal drapeau yi maire jàmbur ma leen di jël di xoosee maire dama leen gis ñuy daw di làqatu kon ñu tuddee sama maire bi naan ay drapeau bi sa maire wala indi drapeau bi nga bëgg mu ñëwaat encore jandeer. ah yàlla daal baax na ñun daal ñu ngi wàkkilu ci yàlla di ko tàllal loxo yi moom mooy bërëm lépp di ko ñaan bu subaa mu suturaal ñu rek maa ngi ndam ci ko amee dem ñu jël drapeau bi yóbbu waaw loo ko yóbbante na préparé rek comme li ma la wax waaw comme nee na ma entraîné maa ngi jéem waxuma maa ngi entraîné maa ngi jéem ba bu subaa bu sumi ko ñu xam ki mag wax laa ko tontu de di ko wax bi de bu arbitre sifflé seen diggante ba ku nekk sumé ko waaw ñu xam kan moo mag ñu xam kan moo mag comme nee na bu sumi ko da xam ko mag waaw léegi nag moo tax ma ne bu sumi ko dina xam ko mag juumul waaw waaw ñaata kaar moo fas yéene jógee jandeer ak Kayar ñëw fi nga xam te ne mooy arène nationale non Kayar esantul ni moom bu dee dëgg nga ba léegi nii may wax yow nii rek am naa 10 car en attendant pour l'instant nii barke Seydina Mohamed billaay wallaay Mamadou Ba Njoxob may na ma 10 car Mamadou Ba bu Njoxob adjoint maire may na ma 10 car fi mu toll nii te bari naa ñëwagul Gass ay karam ñëwagul suñu monsieur le maire ay karam ñëwagul kon ça veut dire kon ñun xamuñu guñu ñaata car lañu war a taxawal xamaguñ ko de du ma waxantu de li ma lay wax nii promoteur bi moo la gën a xam parce que xamante naa ak ñoom combat bii nii du yomb ci moom du yomb ci Mohamed dem waaw du yomb ci moom de ah mais tamit du yomb ci yow de dina yomb ci man moom waaw du yomb ci yow nag parce que dinaa ñëw waaw yëngal animé daan dem ñibbi loolu yomb na de waaw loolu la demee noonu lay demee de ñëw yëngal indi mbooloo ambiance jàpp bëre daan ñibbi waaw man amu complexé de am tam ku daal toog di xool nii rek man amu complexé de ay ñëw Dakar naan ay dëkk boppee yii nii non dama faa miin damaa nekk géej waaye 5 ans jàng bëre yëkkil ma faram sama papa ma faram yoroon ma ay ñoom saaka yor ñoom guy gi ma nekk nañ ñoom bii dee ci kalaaf yi ñoom fifi seen ñoom Ablaye Wade tar bi wuleen ba pare doo ko génn Dakar ñëw Kayar kon Dakar dara réeru ma am na solo kon bëgg naa ci yow ba waaw bëgg naa ci yow baax a baax mais dama bëgg lataa may tàggatoo tey moment bi làmb ni muy doxee tey noo ko gisee en tant que champion non làmb moom ni muy doxee sam toll nii bu dee dëgg la nga bëgg ci yàqu la jëm waaw neexul wax nag ci yàqu la jëm parce que làmb dañoo naan mi ngi soox ak sooxut gars yi boo ci li si bokkul làmb dafa dem ba politique nangu làmb waaw temps moom politique bi sax saf na trop làmb fi mu toll nii mbër mu mbappat maag mbëru arène baag mbër mu ndaw maag mbër mu mag maag ñëpp la gars yi di saaga ñëpp la gars yi di saaga da nga toog sa néeg sa yow xamul li xew ñu saaga ndey mbër yëpp nga sant de bu fekkoon da nga toog sa boor yaay déglu vocal bi bu saaga mbër yi sa yaay da lay xool yéen mbër lu ngeen def te amaana ña ko def motaju 10 personnes kon Tonnerre nan bàyyi xel gars yi nan bàyyi xel seen rakk yi dañ ni yow mi jiitu ca kanam saa yoo dëngalee ram bi dëng mais saa yoo jubalee ram bi jub kon ñoom dañoo dëngal def na lu dul yoon man dama xas benn grand frère léegi yow loo jàpp ne moo dul yoon parce que tey def nañ bay politique làmb waaw mais nag état ku mu woo da ngay wuy ji non bu la wooyee nga wuy ji mais sooy wax nga xam ne ngay waxal xam ne dafa am ñoo boot xam ne dafa am ñu ne sa ginnaaw xam ne dafa am ñu ne sa ginnaaw xam ne am ngay rak am nga population bu baax am ngay supporter am nga lépp sooy wax nga waxaaleel ñooñu réew mi am na fu mu toll sooy wax boo dee ba jàkkaarloo président ku mu nga wuy ji booy wax ak moom waxaale population bi surtout mais soo waxee intérêt personnel après da ngay soxal population bi da nga leen di lor dégg nga wax bi te nit ki am na fay toll boo waxee ñu déglu la bu xool sa intérêt personnel booy wax waxaale ñëpp parce que tey kere ba day dem amoon na ñu mënoon dem te demuñu mais ñi mënoon dem te demuñu ñoom leen doon déglu am ci ñoom confiance kon man demee dama waroon sóoraale ñooñu man waaw dañ dem ñëw dégg tey ay coow terrain ay coow centaine de millions mooy li ma la wax rek tey fii am na projet yoo xam ne bu jógoon yooyu même bu fa jógee sax gars yi du am xarab mais nañ ko waxee ak ba mu jógee na mu jógee moo tax xarab di am man jamteer du ma xas kenn du ma xarab kenn yaa may dégg man du ma dinga kenn du ma manqué respect kenn mais chaque jour képp ku doon porte-voix sooy wax sóoraal ñu sa ginnaaw parce que tey li nga am ci làmb bu doon yow kese doo ko am say supporter ñoo la ko may soo dee bay fay ko ay millions say supporter la boo dee fay ko ay millions sa staff la léegi de tey bu fekkee yow da ngaa dem doxee intérêt personnel kese ñooñu fan nga leen jëme
après ñooñu foo leen jëmee kon sóoraale leen waaw man daal loolu laa leen sant. léegi tey mbër yi mag yi tey seen taxawaay tey naka la waroon demee tey ci xale yi. ñu gëstu seen rak xam ne ñoom àgg nañ niveau bi daa war a àgg ku si nekk Modou Lo dafa galeeru làmbam def fulla ak fayda ak jom ak ngor ba li am tey mu am ko Balla Gaye noonu Bombardier noonu keneen noonu kon ku ci nekk fa nga àgg ci làmb war ngaa mën a yut say rak seen loxo pour ñu àgg si fa làmb dafa métti képp ku ci nekk dañ cee war a tekki parce que dafa métti li gën a bon ci làmb mooy nga nekk ci pré-échec dafa métti ndax saa yu si nekkee ñi la yaakaar ñooy bari te léegi te yow saa yu sa yaakaar tasee yaakaar tas day bari kon nag chaque jour képp ku ñu def à niveau rek war nga mën a gis say rak jàppale leen teg leen loxo xëcc leen ñu ñëw ba ku ci mënta ñëw sax xam ne yow li nga war a def nga ko. gars yi ne politique yi dafa am parce que dañuy bàyyi ba ay élection di jub si ñuy soog a woo mbëri ndax ku ne xam na ni mbëri yi lii leen topp. mais loolu am na xam nga président c'est le président am na droit mu woote mais nii ma bu mu wootee nii ma tamit bu kenn wuy man wax day leer mais képp kuy wuy ji ku nekk laa lay wax na nga sóoraale ñi sa ginnaaw man damaa dagg licence kii daa dagg licence kii daa dagg keneen daa dagg licence ñaata licence moo nekk kii bari na pourtant ba ñu wootee li dem si mbër matul 15 personnes yaa may dégg léegi ana yeneen licence ana yeneen mbëri te licence yi 8000 licence waaw licence Balla Gaye mooy licence jam teeri ñoo koy dagg léegi la ko daggee dañ koy dagg ci combat di ma dagg ci combat te li mu koy dagg xamul fi dugg man li may dagg xamul fi dugg mais bu leen wooyee waroon na sóoraale seen rakk yi laa la wax de ba bu ñuy jooy jooyaale ñëpp bu ñuy wax waxaaleel ñëpp lépp lu président Macky Sall def di defaale ko ñëpp mais def ñuy bàyyi ñu loolu métti gars yi moo waral coow li te warul demee noonu yaa may dégg ndax affaire fi méttee ñëpp a ko yëg fi méttee dëgg-dëgg ñëpp a ko yëg amul kii ko yëg amul kële ko yëg te ñoom si jëm moom fi àgg ci làmb ak li fay ko ci làmb ñun fay kooguñu ko ñoom fan li am ci làmb ñun amaguñ ko kon ñoom waroon na sóoraale loolu laa lay wax waroon na sóoraale bu baax a baax a baax a baax ba lépp lu ñuy joytu lu ne ñëpp population ñu joyal ko ñëpp pour réew mi ba seen supporter su ñëpp am si kii man Diam Terry laax lépp lu population bëgg man ci loolu laay dox lépp lu ñu bëggul man bëgguma parce que sama intérêt personnel kese bàyyiwuma ci làmb population bi daal moo la ñor moo ma ñor samay supporter sama gox samay nit man ñoo bàyyi ci làmb su ma leereen tey jii man intérêt personnel kese làmb ma bàyyi làmb parce que tey lu ma doon ñoom ñoo ma ko teg lu ma doon ñoo ma ko def lu ma am ñoo tax ma am ko kon ñooñu mënu ma arrière di leen bàyyi ginnaaw te tey bu ma nit doon jënd tey woo ma di ma fay ay millions sans samay supporter soxlawu ma man dama lay wax soxlawu ma fu ñu jëm fa laa jëm luñ bëggul bëgguma ko ndax réew mi jeunesse bi réew mi population bi bul xool intérêt personnel kese bu doon loolu rek la kon ñu bàyyi làmb seet leneen mais tey noo gisee tey repos médical yi nga xam te ne bi am na ci làmb ji tey combat day jege si comme ku ci mel Balla Gaye Eumeu Sène ñu jàppoon ko jékki-jékki Balla Gaye dugal médical Gris Bordeaux Ama Baldé tamit la même chose Gris Bordeaux blessé bañ dugal médical ci combat tey loolu noo ko gisee. non làmb moom moo blessé ñu ànd man moom du ma ne kenn blessé wul wala. nga ne làmb moom moo blessé ñu ànd. làmb moom moo blessé ñu ànd ndax ñun ñii sax dañuy blessé kenn day blessé parce que combat moom boo koy préparé lu ne mën na cee xew mën ngaa dem ba ne combat bi suba la nga blessé ndax entraînement yi ak blessé ñu ànd mais nag képp ku ci blessé ku nekk ñu lay ñaanal jàmm yàlla fëgg si bopp nga wéraat delluwaat si activité ba mën a bëri combat contrat bi nga signé maanaam muy Balla Gaye di Gris Bordeaux di ñëpp képp koo xam ne blessé nga te yor contrat bi jàmbur rek ñu lay ñaanal nga wér ak jàmm ba remplir contrat bi waaw. mais loolu tamit loolu lan moo koy waral dañuy commencé di jëm mag wala dañuy commencé teg seen yaram lu nga xam te attanuñ non xam nga tey bu fekkee tamit da nga nekk xale di tegoo yu métti nga demee ñëw ba jël benn âge bi la nga naan tegoo du ko mën a tegoo boo ko jëlee forcé tamit après mooy jur blessure yu bari loolu moom da ciy am mais nag ñoom ay problème ci entraînement waaw ay problème ci entraînement te ku ci nekk yor nga coach yoo xam ne ay problème ku ci nekk xam nga li nga war a entraîner pour am li nga bëgg te doo gaañu nan bàyyiwaat xel bu baax daal xam ne làmb moom làmb la bu ci wax ju ñaaw am bu ci wax ju kii am parce que am day jeex te bu jeexee dund gi ma day continuer kon daal lu ci mën di xew daal man képp ku ci blessé maa la ñaanal jàmm ak wér waaw ba nga delluwaat si activité mën a remplacer contrat waaw muy di loolu gars yi ñu ne est-ce que tamit du xaw a rey làmb tuuti day rey làmb kay ndax combat bu mag combat bu mel ni Balla Gaye Eumeu Sène bu demee ba ñëpp taxaw di xaar mu yàqu Ama Baldé tey pile 4 ans combat am Ama Baldé tamit man dama ko ñëwantal sax parce que dafa doon champion boo xamante ni nii maanaam làmb dañuy gars yi ñëpp dañu woon at yii nii Ama Baldé da doon roi des arènes ñi ko yaakaar bari na bokk kon tey bu demee ba toog 4 ans xuma 5 ans bëriwul daf métti trop man de barke si dina ma dama ko xool sama bopp man bu ma toogee benn at sax bëriwul day métti wax naa ko toog 5 ans nga am père de famille
yaa ngi nga doon père de famille am ginnaaw mbër ñi yaakaar si yow di bari ñi lay fëgg di bari non yàlla ko yàlla ñaanal yàlla defal jàmm yàlla yàlla defal jàmm parce que Ama wax dëgg yàlla lépp lu waay di wax ci moom mu doon na mbër bu yaru doo ko dégg ci yu bari xam nga te saf na làmb kon daal ñi ko ñaanal jàmm rek ak wér waaw te xëy na li mu nekk nii daa doon li gën ci moom parce que yàlla moom lépp lu mu def loolu daa doon li gën waaw métti na nag mais di ko ñaanal jàmm daal ba situation yi deñ waaw mbër kon kontaan naa ci yow loo bëggoon waxtaan laaju waaw man fi ñu toll dama bëgg a tàggatoo woowaat supporters yi woowaat gars yi bu baax a baax parce que dama am staff boo xamante ni waaw gars yi mu sàll sama staff bi nekk nga xamante ne yéen nekk diaspora bi yéen ñëpp maa ngi woo ci combat bi de boobu ba léegi maa leen ni woo nag gisaguma ci kenn ñëw nañ ci combat bi agsi na ba pare Baraye Wade sama coach lépp lu ne ci man yaa ko def ci man yaa ak bool jàng Paul Ndiaye sama xarit sama doom ndey Birahim Belende combat bi seen combat la di leen bëgg waat bu baax a baax Ndiasse Ama gis nañ taxawaay bu baax képp koo xam ne booy jam tee nga ne ci diaspora bi rek maa lay sant bu baax di la gërëm muy ko def ak ku deful ku jàpp ak ku jàppul yéen ñëpp maa leen di bëgg bu baax xam ne képp ku ci deful tamit sa xel mu ngi ci def mais yàlla moo matalewul maa leen di bëgg waat bu baax a baax di leen ziyaarat bu wér di leen ñaanal jàmm ak xéewal Ibrahima Samb maa lay bëgg bu baax a baax a baax di la wax gis nañ taxawaay bi gis nañ jàpp bi bu baax yàlla baax na li nga séntu ci man yàlla ak yàlla yeggale muy mu sàll maa lay bëgg bu baax a baax yow moom da nga ci jàpp bu baax muy combat ak gudul combat dafa am suñu benn grand nag boo xamante ne grand bu baax la mu Issa ñu ngi koy bëgg bu baax moom Kayar a nekk xam nga chaque jour mi ngi Kayar di jàppale jeunesse bi xam nga di leen dimbali di leen jàppale di leen yóbbu ñuy tukki comme naa wax billaay wallaay di sonn man mii nga wax ni sama combat bii nii moo bëggoon yóbbu ma tukki mais xëy na dafa am tuuti toog yu ko téye mais Issa ñu ngi lay bëggee bu baax di la ñaanal jàmm fu nekk rek yàlla na si jàmm yàgg di wax nag man jam tee sama tukki yaakaaruma ko ci kenn ci yow laa ko yaakaar parce que du ma dem ci kenn naan damay pas du ma parce que yow laa xam yow laay waxal te et puis tamit waa Kaar gépp ñu ngi xaar loolu ci yow kon di la bëggee bu baax di la ñaanal jàmm ku ci mel ni sama grand Abdou Ndoye ñu lay bëggee waat bu baax a baax a baax yéen daal yàlla na seen jàmm yàgg yàlla yokk seen i xewal bu baax a baax a baax diaspora bi tamit ñëpp ñu si dem jógee Kaar pour uti dimbal say waajur yàlla na yàlla defal xewal bu baax ba li nga yaakaar ba dem yàlla bu yàlla tas sa yaakaar te ngeen ñëwaat si jàmm ak salaam fekk fi famille bi fekk fi njaboot gi yëpp suturaal famille bi di leen dimbali parce que Sénégal métti na réew mi métti na yéen ñi dem diaspora bi xalaat leen seen yaay xalaat leen seen papa yi waaw maa ngi ñaanal sama yaay nag jàmm ak xewal ak gudd fan di ñaanal sama papa jàmm ak xewal ak gudd fan di ñaanal bépp yaay ak bépp papa parce que ñoom ñoo sonn ñoo war lii lépp am bu war a ñoom lii du am di képp koo xam ne bëgg tudduma la nag maa ngi lay jégalu bu baax a baax Baye Mbaye laay doomu ndey Bas Ndoye maa ngi lay woo ba léegi ñëw ko ci combat bi yow Baye Mbaye laay yow combat bi muy taxaw sa kanam la taxawee te booba léegi yaa ngi rasu xanaa nag loo ras ba sa simi di nga taxaw waaw yow moom xam naa yéen ñëpp maa ngi woo ci combat bi combat Kayar 100% bi kii bi 100% Kayar bi yëpp maa leen di woo ci combat bi jàppale ci combat bi capitaine Mbaali yeeg ñëpp maa leen di woo ci combat bi bàyyi waaw parce que mbër amul lu jàppale bu ngeen nekkee fii tamit di rasu rek da ngay dem musul combat bi ngi naan amee de mobili amee non waru du yomb man li ma war def maa ngi entraîné maa ngi def lépp te ku ne xam na ci fulla ak fayda ak jom li ma war maa ngi koy def léegi li leen war nag yéen dañu koy def wasalaam di ziar nag sama coach yi ñoom Moussa Diakhaté ñoom ñëpp staff bi Baye Sarr Baye Mari Tall staff bi Saliou Ndiaye Papa Diop Sos ñu ngi bëgg waat gars yëpp ak mbër yëpp képp bépp mbër bu nekk école tu Kayar nag am combat ñu ne ñaanal jàmm képp ku ne jandeer rek am combat ñu ñaanal bi jour combat bi nga am victoire bu sedd guy mbëri jandeer yëpp maa ngi ko ñaanal di nuyu staff bi yëpp nag bàyyiwuñ kenn di nuyu waat Bas Ndoye bu baax a baax a baax parce que moo ma yor may lekk waaw di nuyu waat Mor sonal na ma trop nee na moom ab gàdde ko rab laa mais du fay weer maa ngi bëgg waat gars yi weer du ko fay waaw di la bëgg waat bu baax nag yow Laay Jaxate na sa jàmm yàgg jaajëf kon am nañ mbégte kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre rek ci li Sénégal TV comme ni ñu ko defee chaque jour rek tey ñu ngi woon fi nga xam te mooy Mbour seet ci le grand champion ki nga xam te mooy Diam Terry bu Kayar war a jëm ci combat digganteem ak Ameth Deme le 23 juillet arène nationale ak Kender production Ablaye Jaxate
di wax journée la bu nga xam tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon di leen jaajëfal di leen wax lépp luy seen mbégte rek dinañ ko fas yéene def jox ko ñi nga xam tamit ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel ci li Sénégal di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuut ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup. sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne. combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 ne dëggal boppam rek waaye mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb. su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji dama 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom. Outmoved and you look stupid. I feel like